الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وأفضل الصلاة والسلام وأطهرهما وأزكاهما وأنمعهما على إمامي على إمامي الله والأول أحبح الله نوره في هار الهلا ثم أظهره في هار من شهادة من بني قريش فأذلله فدعا ما دعا يا معشر الجن والإنس إني رسول الله إليه وصاني أحبح الله نوره في دحر من الدهور في حال الذي وراءنا ثم أظهره في حال من العيب في حبيلة اللب ثم أذن له فدعا ما دعا يا معشر الجن والإنس إني رسول الله إليكم عليهما السلام الله وبعد السلام عليكم من الله الذي لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير مولاي غنا بنيو إبي كاديوي نيوندي نيو يين نيب ci turu ngor buñu waxé ngor nak ñu ngi ci jital suñu kilifa jaraaf sali sam mi ci tew ak suñu maire bi amadou gey ñu gën ko xam ci ati andax se rakam antu sam yalla yalla degeural seen taxaway ak imam yeb ngon suñu waxé ñett ñoo wax nañ dekk bi yeb Nice, I'm not a Sunday.
Sayyidina Isa ibn Sayyidina Abdullah dos sen kaddu ñu ko gëre ci naan ñu ñaan ñu ñaan dal ñu ko waxe ci ñu ko Sayyidina Imam Allah yi der wol ci ma parlo ñu ko waxe ci ñu gëri ci der ak wa ko leen diep ñu tek ñu yo ñu fi tek ñepp ko tek ko Imam bo ko gëm ci kaddu yi mu yobale ci fexi tew ñep amana ba wax ñu ñu dem waye ñu ci am ñu fël sant ko sunu borom subhanahu wa ta'ala ñu nga xamé ni mo dañé ci ñu ñu la kaddu bu ma kaddu yu yag ci ma sa tay wax na né ak bo daari laay moy ba ko baye laay wo ke mo ba bayon ne bo ma ma takwa adus kon moy ba di yon ne bo ti wo e wo ma ma takwa musam kim ni ta ko wo te won moy wa ko ta ki sai me di tam ba di ne leral kure di lan ne mo kim ne le nun li wax lu leral lu suñu wax waxam la mom sayyidina imam ali sallallahu alayhi wasallam di wax bi def mu dir ngeen ko izahir fir ngeen ko ci baat izahir gis na muy fer lepp da pokkal ci setal li mu setal saw jantal yi ci ay tirim tirim ak yu xërëm ak yu ngeen yi ci noonu saxoon gii ci bare bi nga xam ne bu woon ak Seydina Imam alayhi salatu wasalaam bari na tey ku taxaw di julli ci yàkkana allahu akbar doon na sujootal li xam kon ginnaaw yàlla ñu sant ko yàlla sant ko Seydina Imam alayhi salatu wasalaam kii la bu ko ne xam na baati nag Seydina Imam alayhi salatu wasalaam kii ma nguur bi xunta mi nga xool fi ko yàlla lëmboon lu tuuti la lu réere ci lu rëy loo xamee ne yàlla ni ko bi la dong moo ko man nag sanga bu tegg boobu nag dafa ne man ne démb man ak tey leer maa weexoon démb di Mouhamadou Rasoulullahi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne maa ñuulaat tey Imamul Mahdiul Muntazam alayhi salaatu wa salaam di wax ay waru xanaa leer na leer na leer na leer na du kenee subhanamaa yéen di wetti tamuy moom waaw mane démb man a tey maa weex démb di Mouhamadou Rasoulullah di làkkat ay xaa maa ñuul tey di Imamul Mahdi sallallahu alayhi wa sallam di làkkat ay wax waaw wolof nga du feeñu bés ni tey wolof laa nàmba way la yéeyal yàlla moo gën yee ngi sante waaw waaw kon sanga boobu jigéen yàlla la woon jigéen yàlla la woon jaare ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kunna xasina yekuna baaxa lamina xas fa saalna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala inna fii umatima ngir soxl doon nañu ragal nam doon nañu seen ñuy ruuma daa di wax ci suuf ne am na lu na xew ginnaaw rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xew xew seen ñu wàllu xew
bu xew xew sax ci dakk ni mom wala ñu lay topé wala ñu lay topé wala ñu ak gënal da lay topé tax top ak yoneen da mo ko jox ak wilaya ak wilaya do am tay moy ak gënal kon tay ñu wali yu xew xew ci jamam fayne kene dul wali lo ba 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 manu doon xew ah wax yi ni ni ci suuf waxon nañ def ay jamono ah ñu lañ jam la ci xew lan ginaaw mu ne ñu la ci tax mu ne li xew ma ci li kay sama gina na lay ko ne sa gina lo lay ñu ñu gën ci wo di di bu ri te pay gën ni bu ton ñu yoll mu ñu lu yi tay la yalla ko kon lolu lañu bëgg képp ku ñuy jël lu xam nga ki ñuy wédde ki ñuy dëgal ki ñuy wédde ñu di ko wax li wax li mu wax mooy sant bi si ngaal ñoo wax fi gën ci ay iman sallallahu alayhi wasallam sallallahu alayhi wasallam bi mu fay ni la ka mu ñu jitt ci ay nit yalla na defal ñu fi ci xul ko mu nekk ni nga xamé né tim na lu ko mu ñé na lo sa ñu ko diiné rek mel ni tay nga koy doon tim xam né fi bëre bu yéma la motax cheikh mahda xamal na ñu né bëre bi daal nañ ko tuddé ci ay jamam bu di sey na ñu am ngay julu kay ma ndu ra ay no ñi ne julu kay yu ci yalla xamé nit ñi nak dañ leen ko dublu di fa ñaan seen ay ak di fa jaamu yalla wa saw jeen te rek lañ daan mabbi ni ba yalla do bal mu ñew fi neen sax na ci place bi lu ëpp jooni ak ko di bu nek di ne woon adina ñew do nga lola mu lay jaaxale da ngay jàng suratul isra ci sam sam kon mëna dal demal jàng suratul isra ngay jàng ahadithu mi'raj genn guddi la ko yàlla jëlee makka yóbbu ko ba ci maqdis ci loo xam ne tukki weer ci genn guddi ci même genn guddi boobu nag tukki boo xam ne moom kenn baaxoo ko kenn xam ko muy jóge ci suuf bëtt yoo ñaari na sama ndoole ba xaw ba xaw seen wax na loolu lépp ak la ko xew lépp bi mu dellu seen guddi des na kon ki def loola man loola mooy jëmmi di def bii kañu defal loola manal nga loola mooy jëmmi di def kon Muhammad Rasulullah kon noonu lay ñu sa teel ci gëm bi ko gëm te bis bu mu yeewoo di gën di yeesal suñu ngëm ci moom tey ñaan yàlla mu rey ñu ci gëm ga ekkal ñu si gëm boole ñu moom ci àllaa yi ci gëm Allah bu dee mu ngi rek mu daal mu ngi rek dégguwun tontuwun benn tontu rek la noon ba weddi ak yi yoon ci yàlla saar yi doom wax taalibey saar yi jàppwoo ñu lee jàng atahalamuna anna saalihan musallun li rabbe yéen da ngeen am xam-xam si saari yàlla kuréel yàgg jàng moo tax ngeen naa saari yàlla kuréel yonent yàgg nañu tuumaa ñi nga toog ak ñàkk jàng wax boobu bu ko wax ñu réeril la wax boobu bu ko wax ñu fenloo la wax boobu bu ko wax ñu dundee la jimar ak yeneen ak yeneen lan la ngeen tontoo te mun laa leen liggéey di ko dégg sa mbokk ba ngi yaatu lool ci miraa ak jiyaay
ay wérante tag sante ko ni ko té ñak sécurité ci ñom da fay mujjë dem ba fekk ñi nga xamné ñi seen sécurité mu yëngal seen sécurité motax dëkkëndo ak kuy bokalé di musiba dan na wa sallallahu alayhi wasallam demane la tukhalitul mushrikeen wa la tujami'uhum bu len di jaxaso ak bokalé kat yi bu len di bolo ak ñom ndax jikko day wadé lolo taxone bi mu woté mom sayyidina imam ali sallallahu alayhi wasallam dafa sangi wa keureum ci sangi la ilaha illallah waye sangi len ci berlen fo xamé ni bokalé kat du fa am aw yoon alladheena amanu wa lam yalbisu imanuhum bi ghul ulaika lahumul amn wa hum muhtadun ñi gëm té jaxassewnu seen gëm ak ak toñ mu ne ñooñu ño am sécurité té ñooñu ñooñu gindé ko kon sécurité bobu ñeca dess man nañ la ko yaaxal ndax ñooñu seen fit dafa dem سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما اشركوا بالله ما لم ينزل به سبحانه يوم يالا دينا سامي في سين خول يا امبي اك فيتو ده دونو دال بوكل اك ني ويتال يالا